asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi. booy kaay jaame 10 picc ma libéré leen ndax samay mbir lijjanti ko ba Jomaay faloo ba léegi réew mi daa dëgër xaw ma Sonko dëgëral réew mi xaw ma Jomaay 1000 de lay jënd 1000. booy kaay jaame 10 picc ma libéré leen ndax. kon dégg ngeen kàddu yi mbokk yi kooku it defe naa ne miin ngeen ko ci ay wax kàddu it leer na yaakaar naa ne du kenn du dem ne dañu ko dagg kenn du ne dañ ko sosal. miin ngeen ko Modou Fall la tudd man nag li ma koy conseiller sañu ma ko nag ndax duma kilifaam duma mbokkam duma xaritam duma am di jàmmam waaye nag laante biir du ñàkk bu déggee baax na bu déggul moo xam. wax day mënta ñàkk doomu aadama day ubbi gémmiñam di ko jëfandikoo gis loo war a wax ko aayul waxit lu amal nit ñi njëriñ aayul waaye dama ko naan mu moytu wax wàññi wax di bàyyi sa gémmiñ muy forox tuuti. ki yàlla yónni woon ci ñun nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. ku gëm yàlla gëm bés penc ma del wax lu baax aw yiw ci sa gémmiñ wala nga noppi. loolu nag Modou Fall xam na ko moom. li ngeen dégg ci vidéo bi dara lu rafet newu ci. man nag li tax ma ciy wax mooy moom moo jàppe boppam ne kuy wax ci diine la ba ay nit di ko déglu ci wàllu diine. bu doon keneen n'importe qui moo ko wax ci mbedd mi sama yoo nekku ca ku mu neex jëndal téeméeri junni picc libéré leen di xaar suñu borom defal la ca dara. waaye moom mii ñu jàpp ne dafa war a jàngale diine dafa war a jàngale jikko dafa war a jàngale ay melokaan bu waxee ci lii nag duma ci noppi de mukk ci àddina ndax day mel na kon loolu muy jàngale lu dagan la lu yiw la lu jaadu la ndax loolu yàgg naa am ci réew mi. ay nit di ko def jàpp ay picc ñaan ci bàyyi mu dem libéré ko nga ne mu libéré waale say problème loolu mooy gëmoo yàlla ku ko def ku ne jàppal ne def nga bokkaale gu rëy gu ñaaw gu yiwadi. mu génnee 2 téeméeri dërëm di ko jënde ay picc nee na libéré leen pour ay mbiram dox. dégg ngeen ko ñu ne déete waaye nga filmer ko mu tasaaroo ci réseaux sociaux yi kon yaa ngi gën a soññ ñi doon jënd ay picc di ko libéré pour seeni mbir dox ñu jaar yoon woo xam ni wii du yoon wa. ay problème ku ko am danga koy diis suñu borom tabaraka wa taala. ay problème ku ko am dangay def li war as gor mooy jóg sol sa dàll jéem a wuti ji fàgguwin wu lew. boo ñaanee ñu may la baax na boo lebee ñu lebal la baax na boo yalwaanee ñu sarax la baax na. loo def ci lu lew loo mën a lu la mën a may wërsëg ba ci liggéey nag ak liggéey bu mën a doon. waaye moo gën nga aj ko ci ay picc yoo xam ni yow yaa waroon soo xëyee suba sax seet sa kër fu ay picc di faral di jaar nga sotti fa teg fa benn boolu ndox boo xam ni bu ñu xëyee mën caa naan muy aw yiw ci yow. te fexe ba bool boobu nag bés boo xëyee suba nga jéem ko assuré ndax boo xamee ne mënoo koo wéyal bu ñu xëyee suba ñëw fa mën na am seen yaakaar tas te mu jural leen fit nañu wuti ko feneen mu doon coono ci ñoom. boo amee ñam leen fay sottilit tuyaaba la yiw la ay pepp. loolu moo doon li ñuy war a xalaat dimbali ay picc waaye di dimbali koo ay picc dey kooku dellu ginnaaw la ci pas-pas. ngay wax dëkk bu dëgër. ana dëkk bu dëgër ana tawxiid ci say wax fan la ci nekk. xanaa du yow yaa waxoon bërki démb ne sa lépp mooy dox
sa léppay dox ba nga xam ni yow sa salaire sax daawoo ko laal bërki démb li may wax matagul 2 weer kon moos wax yooju dëgër googu ngay wax dangay xëy na dàq nit ñi ci tabaski gi yaa ko wax de parce que dégg naa ci beneen vidéo it muy wax naan bu kenn jox kenn nangam téel sa yëf bul joxe waaye bul xam kuy joxe lu muy joxe xamoo ko ki jël alalam di ko joxe moom bul ko lijjantil nu mu koy def say wax mënta tee gune yu jigéen yi ku ko séq ak ñoom danga ko joxe par force boo nobee jigéen ngeen séq lu tax xëy na jëm ci sëy mais mani danga làmb sa poos bi jox ko par force wala mu nobi keneen looloo fi ne di kon ñooñu ngay jox conseil boobu conseil bu yàqu la nga waroon a wax ci lu baax danga ko wàcc di wax leneen yow sa salaire boobu nga doon denc nga xam ni soxlawoo ko diir bu yàgg lool xanaa lekkoo ko ci 2 weer moos su dee dangaa bañ nit ñi yalwaan si la ci tabaski gi kooku sa affaire la bi nga fii mujj wax ne dangay toog muy dox di nga wàññeetu lépp matul 2 weer diggante boobu xanaa lekkoo fi li nga dencoon xanaa lekkuloo ko ba mu jeex looloo fi nekk de wala bokk nga ne amul woon barke danga ko doon am amin wu yomb moo tax barke amu ca danga ko am amin wu lewul moo tax barke amu ca ba mu teel a jeex nii ci diggante 2 weer ba dëkk bi dëgër ci yow parce que gëmoo woon ne loola luy jeex la yaa ngi toogoon di xaar ñooña rempile delloowaat buum ca booy ba ay ca wëlbatiku di la jox yeñ la doon jox loolu nga doon xaar suñu borom jeexal na ko kon yaag ñi ma doon tudd léegi les 4 salopards yooyu ma doon wax yéen a yam mbir gëmu leen woon ne mbir yi dana jeexin wi daf leen a bett la fin a été trop brutale nga koy jiiñ Ousmane Sonko ak Diomaye di leen tudd di leen wax loo leen warul wax ci koo xam ne nee ngaay dangay jàngale jikko dangay jàngale diine di tudd ay nit ci lu seen yoon nekkul di leen accuser ñoo xam ne ñi yoraguñu lenn defaguñu lenn 2 weer jour pour jour soo ko wàññi woon matagul 3 weer ñooñu ngay xaar kon ñoom ñu naqaril dëkk bi kon nag dama ni Modou yaa ngi tooñ suñu boroom yaa ngi tooñ jaam ñi ci jàngal goo leen di jàngal jikko yu ñaaw jikko yu àndul ak tawxiid yaa ngi tooñ sa bopp parce que yaa ngi nërmeel sa jëmm yaa ngi doyadal sa jëmm yu ñàkk fayda yi ngay def soo ko changé wul bés boo xëyee suba gën a dindi nit ñi ci sa jëmm ci xolu nit ñi parce que nit ñi nag bu amee ñu dofit di la topp di la déglu am nañu nite ñoo xam ne ñi façon bii la ñu gën a bañ ci doomu aadama doomu aadama kon il faut nga changer de comportement moo gën ci yow parce que yii ngay def yépp bés bu sànje si ñëwee mën na laa coûter cher ko defee nag ñu yemale kàddu gi fii ba beneen asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.